mooy dëgg de Kals. lu ñaay def. yaa ngi ci plateau bi maa ngi ci plateau bi. ndaw si ba mu waxee neewul passe partout neewul Kals daf ni Mouhamed Ndiaye damaa soxla say conseil ci lii. barki démb laa wax fii jot nañu toll ko heure muy wax ak nit ñi ngeen ne ma mënut a nekk. boobu mooy nekk nu ñu koy waxatee sax nan lañ koy waxatee no émission bi war a tudd sax si genre wax sa xalaat yi. waaw quoi mais yooyu noonu quoi ba ñoom. waxi Mouhamed rek Ndiaye. ñoom kii woote. nu mu tuddati waaw nañ déglu problème am. ba xam ne la ñuy sori moo wax la problème bi. waaw. ndaw si dafa day seeg borom këram. 35 ans de mariage Ndiaye. 35 ans de mariage laa wax de. jëkkër ji xëy tële maanaam yoom. allahu akbar. 7 ans jëkkër ji tële na ko ndaw si toog muñ loo ko yàlla dugal tànk dugal bopp fu ne dem na fa. 2021 Ndiaye jëkkër ji takk jabar fii ci Sénégal. dafa wér ña nga bitim réew nag. dafa wér. wérul. kim takk lu mu koy doyee. kim takk a ngi fi kim takk daa xam liggéey gi riir. tooñ na de. léegi nag li metti ndaw sax xamal la. mooy 7 ans yi mu toog. téye boo xam di ko xaar. géej gi kay riiratul daa débordé fi mu. waaw waaja takk na jabar te ndaw si xam na ni jabar ji mu takk mënulu ko dara. mi ngi jël xaalisam di ko yónnee ndaw see nga toog naqaram. kan la ñuy déglu waa ji wala ndaw si wala. ndaw si. ñu déglu jox ñu. yéen maa ngi leen di déglu ñii seen jëkkër ñi di abandonné jigéen ñi sëy plus de 20 ans ñëpp ñu ngi dund loo xam ne mënuñu ko génne ci seen làmmiñ yi bu ñëpp génnoon wax jëkkër bi dina tas man li ma lay nettali nii man maa ko dund man maa ngi sëy sama jëkkër 35 ans de mariage bi may jël maa ngi am 16 ans xam nga rek sëy couleur maa ngi am 16 ans xaw ma kenn ku dul moom année yi passé nii 7 ans yàlla dafa def ñu feebar nekkatul góor 7 ans de laa la wax 7 ans ma toog di ko muñal di ko suturaal mu suma ngaan génne ko 7 ans de laa la wax de war waxuma la 7 mois waxuma la 7 jours 7 ans laa la wax ma toog di ko muñal loolu di ko suturaal di jóg ak moom di daanu di supporter ndekete daaw ci 2021 dafa takk jabar yóbbu ma ko ñu takk jabar 1 an ma di ko soog a yëg imagine loolu man lan laa mën a def su ma ñaanee baat moom li ma ko doon nëbb yëpp dina feeñ ndax bu ma laajee lan la dinaa wax lan mooy xew te bëgguma ko ndax dama jaboot ak moom léegi nag man lan laay def léegi question boobu dama bëgg ngeen jàppale ma ci surtout nag Mouhamadou Ndiaye te lii ma lay wax nii du man rek maa koy dund jigéen ñi koy dund tey jigéen ñi sëy plus de 20 ans sur 100 femmes 97 ñu ngi dund même chose mais am na loo xam ne mënoo ko wax jigéen ñi sonn nañu de ku wax ak ku waxul sonn nañu surtout ñun ñu sëy plus de 20 ans sonn nañu torop te mënuñu wax seen rajo yi rek nag la ñu mën a wax jour bi ma ko yégee dama ko ni léegi man danga may may sama baat sur le champ mu ne ma duma la may sa baat maa ni ko nag il faut nga may ma sama baat parce que man tamit mënu ma toog 7 ans di la muñal te jigéen laa rek te tolluwuma nag foo xam ne duma soxla góor dëgg laa ko wax maa ngi toog 7 ans toog di la muñal léegi nag yow nga dem di am audace di tam takk jabar te yow xam nga li ci nekk ma ne ko est-ce que xam nga man su ma bëggoon sëy bi tas mu ne ma ne ko tey su ma nekk sëy bi tas parce que dinaa woo sa jabar wax ko li ci nekk ñoom dañuy dégg ku nekk extérieur rek ñoom xaalis rek moo leen ciy intéressé fekk xamuñu lan moo ci nekk ma ne ko nag pourtant man su ma bëggee su fekkonte ne rek bañ bëgguma rek coow ak bëgguma di la weer mu ne ma ne ko dinaa woo sa jabar léegi wax ko situation bi ngay dund yëpp mais xam nga rek jigéen ndeysaan am nga noo yàggee góor da nga koy yërëm léegi man dama ko yërëm mais man tamit lu ma métti la ci situation bu métti laa nekk li may dund métti na 7 ans nga nekk ak sa jëkkër yow feebaroo dara jot la moom mu ngi feebar yaa ngi ko toog di ko supporter di ko muñal mu xëy takk jabar ku nekk Afrique ku nekk Sénégal dund boobu du jigéen bu nekk moo ko mën a muñ bu fekkente ni 100 jours mun naa xëy benn jour rek éclaté parce que nit tamit nit la rek mooy léegi su ma waxee daf ma naan waa muñal ma rek maa ngi seet dinaa ci génn dugg na fii génn fi nit samay mbokk rek ñoo ma ci duggaloon maa ngi ne pat mais nag lu ëpp tuuru man daal bëgg naa daal ngeen conseiller ma daal bëgg naa ci conseil bu rek maa ngi dund lu métti nga nekk ak sa jëkkër 7 ans mënalu la dara xëy nga dégg ne takk na jabar ba pare mu takk na jabar ja 1 an di ma ko nëbb keneen moo ko yëg woo ma wax ma te mu leer na ne jabar jooju mënalu ko dara xanaa di liggéey xaalisam rek di ko yónnee muy léegi man sama pertement ñaari yoon du ma am lu ma neex ci yow loo liggéey encore yónnee sa jabar metti na xalaas Kals déglul bu doon sama rakk wala sama mag day du ma ko bàyyi ca sëy ba bu doon suma rakk wala sama mag ba sama doom sama xel nag laay wax du ma ko bàyyi ca sëy ba ndax ñaar yi tëye sëy amu ci. ban ak ban. confiance déggoo ne na takk na jabar atum yàlla. te waxuma ko. jëkkër bis bu demee bay nëbbu jabar ba jabar dem bay nëbbu jëkkër relation ba aw na ci yoonu yàqu beneen bis topp mooy damay faral di xale jigéen ñiy wax naan
bu dee lekk ak naan ak foo tëdd rek am na sama kër bàyyi. dëgg la Njaay loolu dëgg la. voilà comme leneen la fa des nekkatu fa. moo tax man la ñaar yi téye sëy. confiance ba dañ na. confiance fu mu jugee. respect dootu fa am. parce que nëbbonte lay doon. beneen bi ci topp mooy dégg nga li mu ko wax. moo tax man la bu doon suma doom. ba sama bu ko kóllëre téye na. waaw d'accord mais xam nga kóllëre ñaar a koy dox. kóllëre ñaar a koy dox de te xam nga luy problème bi. gis nga jigéen ju mer wala gaynde gu mer. dee ko moytu. xam nga wax ji yegg na ci paas. waaw. te juróom-ñaari at musul génn ci moom. dégg nga nee na xaritam bi ko gën a jege sax musu ko. merci. yow xam nga kan la. waaw nañ dem rek bu saafarawul keneen dina xam kan la keneen xam kan la keneen xam kan. mu liw mu law mu siiw bu mu dugg ci tas sëy bi. bu mu ci dugg. bu mu dugg ci di ko siiwal. waaye nag bu demee ba mënatul. mën naa dem yoonam. balaa leneen di ci am. ok gis nga fii dañoo amul njaboot dëgg la waaye ni ku jigéen ki war a xoolee njaboot gi noonu la waa ji war a xoolee njaboot gi. dëgg naa dëgg. boo yoree oto muy daw boo amatoo essence da nga koy gaare baas ko. les conseils de Ndiaye. waaye bëgg lu nekk nga bëgg caa dugg. ah su doon man day dootuma fa toog. sama xalaat nag laa waxee. li ma wax te mu wóor ma daal Njaay. c'est que Aba wax dëgg Georges du ñëw mukk fu ñu ko woowee. c'est ça le problème. jikkoy saltige la yor. Njaay. Adja Assoudou moom fi yónnee benn communiqué nee na benn étudiante. bu ESMT moo.